asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki kippaangoog daara Serigne Moussa Ka ñoo ngi leen di nuyu di am mbégte ci dellusiwaat ci daara ji fas yéena ànd ak yéen baytu bis bi ni nu ko baaxoo defe Serigne Moussa Ka dafa wax ne Serigne Touba yàlla la daa sukkandikoo yónneen la daa jottali ko Jibril la daa dimbandikoo ba jot ci booti xarnu bi yàlla la daa sukkandikoo yónneen la daa jottali ko Jibril la daa dimbandikoo ba jot ci booti xarnu bi téere ya lay wettalikoo durus ga lay moyandikoo pexe yanoon ya daa jago ba tëna nooni xarnu bi taalif la daa jëfandikoo mahfuuz la daa gàggantikoo xikam la daa suggulikoo moo nandaloon waa xarnu bi tawxiid la daa xamali jaam xikaaya lay xëye subaam riwaaya lay gonte ne kaam du jëw du jànni xarnu bi baamu yàlla la daa sukkandikoo yónneen la daa jottalikoo Jibril la daa dimbandikoo ba jot ci booti xarnu bi téere ya lay wettalikoo durus ga lay moyandikoo pexe ya noon ya daa jagoo ba tëna nooni xarnu bi taalif la daa jëfandikoo mahfuuz la daa gàggantikoo xikam la daa suggulikoo moo nandaloon waa xarnu bi tawxiid la daa xamali jaam xikaaya lay xëye subaam riwaaya lay gonte ni kaam du jëw du jànni xarnu bi bokk yi bu ñu seetloo njàngale mi Serigne Moussa Ka jàngale fii xamal nu ko sëriñ bi dañuy gis ne sëriñ bi ku ñàkkoon jot la waaye ku feesaloon dundam gépp ak jaamu yàlla la jox ko yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak liggéeyal yàlla ci jaami yàlla yi xam ngeen ne li sëriñ Abdou Lahad Mbacké doon wax ne sëriñ bi bëccëgam du neen guddeem du neen waxtu yépp dafa siir sarse woon noonu la ko waxee waxtu wu ne ñu ngi dukki di daw noonu ngeen ko déggee mu waxe ko ci discours am boobu lii firndeel na ne sëriñ bi ku ñàkkoon jot la waaye itam danañ ci jànge ne ku amoon programme la li ñuy wax nizaam l'islam dafa santaane lool ci jullit bi mu am nizaam programme lenn lu ne la mu war a def mu di ko def ca waxtu ba mu ko war a def julli sax li muy rëy suñu borom ne inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta dañ ko wutal ay waxtu bëgg saa yu jotee ca waxtu woowa nga def ko ca programme a ngi nii kon bu sëriñ bi jàngale fii waaye wuuteeg lool fi jamono toll boo gisee ni muy def waxtu wu ne lam cay def am na koo xam ne moom bu xëyee ci ñooñ jamono li muy njëkk a def mooy jëndub journal faw mu jëndub journal liir xool li xew ci réew mi loolu ci dépasse bisam la bokk nga xam ne li ñuy wax quotidien li mu war a def saa yu ne da cay bokk am ca kook da cay teg jënd nangam am na ci yoo xam ne ëpp naa tudd am na ci kook lii am na ci kook laa nga xam ne bis bi ñenn ñu nekk lañ cay def ña ca tane tey baax tey góorgóorlu it nag léeg-léeg ñu def léeg-léeg ñu baax waaye bu ngeen xoolee fii bu nit ki xëyee war a dem garam place sàngam mbaa mu xëy war a naani kafe sàngam mbaa mu gont war a dem béréb sàngam fii ni fi sëriñ bi jàngalee ngoon gi am na lu muy def suba gi am na lu muy def yor bi am na lu muy def bëccëg bi am na lu muy def guddi gi am na lu muy def kon mbokk yi yan déggin yan gisin yan jàngin yan bind lees ci mën a jële jërë ngeen jëf